waaye fi ñu bokk mooy ñoo bokk war a doon jaami yàlla gëm yàlla ci ponkam yépp bu def ko jotee it ñu bokk ko di ko def. na ca yam góor ñi war nañoo woor jigéen ñi war nañoo woor amul ñu ne parité foofu na góor ñi woor fanweeri fan jigéen ñi fukki fan ak juróom amu fa. jigéen ñi góor ñi war nañoo aji màkk jigéen ñi war nañoo aji màkka ñaareel bi góor ñi war nañoo julli jigéen ñi war nañoo julli lépp nag yàlla nee na nag duñ benn yemuñu lu tax mu ne walaysa zakaru kal unsa yemuñu lu tax góor ak jigéen ñoo fi ne ñoo meññ àdduna bi mais première matière bi yàlla njëkk a bind la cay soqee ko door caa soqee koo góor la première matière bi yàlla njëkk a bind ci àdduna mu nekk nit pour war a meññ nit ñi koo ko góor la woon alquran na ko wax yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida nafsu waxida mooy aadama wa xalaqa minha zawjaha nag deuxième matière bi génnee ci moom ñu bindee ko ca faar ba waaye ab yonent it an nubuwatu ak risala doon nabi wala mursal góor képp la ko yàlla di def. jigéen ñi lu ñuy bëri bëri benn yàlla musta yónne benn yonentu ñu ne jigéen la musta am wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuha ilayhim. su dee julli yi la yaa ñaari góor fu ñu daje da ngay dégg kenn ki ne moroom mi doxal kii ne ko doxal kii ne ko doxal ba kenn ki nangoo dox kenn ki liqaam ñu julli ñoom ñaar. ci fiqhu Malik ak ci fuqahaa yu bari jigéen matul ilimaan du julleeg farata du julleeg naafila du góor yi kese du jigéen yi kese. tamit kon maanaam moo tax yàlla wax yonent bi wax Maryama ne ko yaa Maryam uqnutii li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'iin julli ca gannaaw góor ña. su ko defee nag léegi mu des nag yeneen yi yàlla tamit nee na tolloowuñ lu tax tolloowuñ ci sunna yonentoo jàngale ku rey góor téeméeri gëléem ngay joxe dee ku rey jigéen juróom fukki gëléem ana parité. ci sariya yàlla jàngale ci suratul baqara lu ñuy war a seede jigéen mat ca seede ñaari góor wala génn góor bu ñu amut yàlla nee na ñaari jigéen ak génn góor shahidayni min rijalikum fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'atani lu taxut wa imra'atun waxut ko wa imra'atani la wax. ba tey tamit ci miraas ci yu gën a bëri góor ñaar jigéen benn. kon boobu rik bu jamono soppiku mukk bañ jàpp ne lislaam daa war a soppiku moom. kon nag bu leen kenn yóbbu naan parité moo tax ma waa gi ne ma parité ma ne ko xanaa karité ngay wax wala parité bu ko waxati xanaa karité rek moom waaye bul waxati la le mukk